Allahi taala wa barakaat ñoo ngi ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp di tuub di jégalu ndax tey jii ku gis baas bi nga xam ne sa xel war naa dem ci màggalu Serigne Omar sa bu ne màggalu Serigne Omar na berne ñuy bëgg ziar bépp ñu ngi koy teg ci loxol Abdou Khourous Diop moom Baye Cheikh Ngab moom mi nga xam ne mooy jëwriñi daayira Ahlul Xidma kenn Serigne Omar Diop ndax ku gis berne yi nga xam ne màggal gi am na solo lool ndax Serigne Omar Diop da ko woote woon ci nekk ni boppam la ko woote woon na bu Tabaski ba am ñeenti fan di ngeen ma sant la yàlla ci xew li ma Sëñ Tuubaa defal kon ku gis berne yi nga xam ne nii am na solo lool ñoo ngi ziar ñëpp ndax daayira bi dafa am góor am jigéen te am na soxna yoo xam ne soxna yi kenn Sëñ Omar lañu waaw ki ko jiite di Gànciiri ak soxna Jaara ñu ngi leen sant di leen gërëm waaw ñi ngi sant sëñ Pape Meng mi nga xam ne ni mooy Pape Mengum sëñ Saliou du Pape Mengum sëñ Omar Diop maa ko ci yokkal gis nañ taxawaay bi gis nañ liggéey bi kon nag jërëjëf ñoo lay sant bu baax ndax teraanga yi koo gis rek nga xam ne liggéey bi am na solo lool kontaan nañ lool waaw soxna yaa ngi ne waaw bisimilahi rahmaani rahim waaw salaamaaleykum waaw soxna yaa ngi nii nag waaw ñi ñooy soxna yi waaw soxna kenn sëñ Omar yaa ngi nii sa bu ne kenn rek suñu xel dana dem soxna Gànciiri ak soxna Jaara waaw ñoo nga xam ne ñooy jëwriñ kennal waaw ñii dañuy indi téeméeri junni ay ndaw lañ yoo xam ne ne ñii ay ñeenti junni lañ teg ñi ay fukki junni xam na loolu pas-pas bu rëy la rek waaw pas-pas bu rëy la ñoo ngi ñaan yàlla ci barkeb sëñ Omar Diop daal yàlla nañ ko yàgg berne ay ati ci barkeb sëñ Omar Diop am naa mbégte lool ta feexa tay cher ci wàllu accueil bi ak yooyu mu demee maanaam da ngeen ko organiser par place wala par nan la ngeen ko def waaw xam nga daayira la wala daayira bi daayira Ahlul Xidma kenn sëñ Omar la danoo toog di waxtaan war a xam ne bis bii kat war nañoo am ay ndékki ndax gane sëñ Omar yi bu ñëwee ñu berne leen waaw ci leen ko xalaatee mu dëppoo ak jamono ndax ku gis lii dana xam ne lii positif lañ ko defee ak àll waaye nag dañuy doo commencé di ngay ñaan ci yàlla ci barkeb sëñ Omar Diop bu déwénee fenn foo xam ne koñ la fa rek ñëpp ay baas barke Cheikh Omar Diop à peu près ñaata nit ngeen seetlu tey fii tey ñu ngi séntu maanaam lu mu leer téeméeri nit ak nangam ndax fii da yaakaar naa téeméeri nit yu ne su duggee non maanaam téeméeri nit mooy toog waaw après téeméeri dugg juróomi benn téeméeri nit daal leen fi servi waaw déjà li nekk ni en place am na leneen lu des am na leneen lu des desaan na ngoon gi maanaam berne bi desaan na ngoon gi waaw desaan na ngoon gi dañ ko kii rek mais am na leneen loo xam ne nit ñi def si dépp waaw lépp bëgg boo leen ko fi ñëw rek man ma Alassane Diop waaw man maa président organisation waaw kii mooy sëñ Yanda doon jàmbaar kii mooy Baye Ibrahima moo yor wàllu café gi moo gi Yanda kii mooy Cheikh kenn mooy vice président bi tey moo fi nekk jëmmi sëñ Abdou Koudou moom sëñ Cheikh Ngabou waaw lii nag du guléet ñu koy def mais dañ ko yàgg a def te chaque année sëñ Omar dañ si wan boppam waaw gone yi doon gone yi jàmbaar waaw jaayre bi tamit doon jaayante waaw chaque année ñu di leen ñaanal ci dara sëñ Omar mi nga xam ne moo tax ngeen di def moo tax ngeen di liggéey yàlla na leen dimbali bopp ndax jëf ji jëf ju rëy la jëf ju màgg la jëf ju tedd la te yàgg ngeen koo def te am mu ne yàlla dogal na yéen a ngi ci am ay yokkute ak i xéewal kon day wane ne jëf ji suñu borom nangu na ko sëñ Omar moomee nag daana wax ne doole ak kattan ak daraja kenn rek moo ko am mooy sëñ Tuubaa jox na ma ko kon yéen seen addiya ji barkeel na ndax ki ngeen ko jox am na kattan am na doole am na muraadulaay
nitu yàlla yooyu nga xam ne dañuy dirise ci pay suñ borom bi nga xam ne suñ borom du fa def benn xibaar boo xam ne ci kunam gi te ñoom yëguñu ko sa yemal ci góor yàlla yooyu moom la bokk kon yéen bu leen yàlla dimbalee ngeen bokk ci ak njabootam ngeen jaay seenu taalibe ngeen jaay seenu njureel jënd ko ak taalibe ngir roy ca mag ñe jël teraanga ju mel nii di ko sagale sa ñamor képp ku jug ngir sagal ko yow mi koy sagal yaay far amub sàkk ndax moom yàlla teral la ko ba noppi yàlla yëkkati la ko ba noppi yàlla jox na ku mu joxul kenn maanaam ba noppi kon nag yéen lii ngeen def nii yéen day mujj daraja leen li nga xam ne mooy daraja ak ko yokkute ak ko nangu suñu borom danañ koy defal kon daal sant na leen baax gërëm leen baax wasalaamaaleykum